الحمد لله الذي جعل السلام هدف الإسلام وغايته في الأرض. قال تعالى: لهم دار السلام عند ربهم. وقال تعالى: والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وقال: يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وزكي بي وافتحا لي فتحا مبينا لا يرى لمثليا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ginnaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala di julli ci yonentam Mustafa afdali xalqillah, di ko ñaan mu dolli ay ngërëm ak i tawfiix ci liggéeykatam bu mag bii di xaadimu rasulillah, te koy ñaan mu yàggal fi mawlana xaadimu Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar balim naa la liggéey lislaam lépp suñu boroom defal ko lu koy njort, ak mbooleem xulafaaw yi nekk ci biir Sénégal ak li wër Sénégal yépp ak fu jullit mën a nekk ci kaw suuf. kon mbokk yi ñoo ngi leen ndokkeel ci weeru mag wi nga xam ni ci lañuy génne, muy bis bu mag bi nga xam ni mooy Iidu Adha al Mubarak, mu nekkoon sunnas maam Ibrahima alayhi salaam, lislaam ñëw gën koo feddli. kon mbokk yi ñoo ngi leen ci sant bu baax te di leen gërëm te ñaan yàlla nangul ñu ko ni mu ko nangule woon sunu maam Ibrahima alayhi salaam. di jégglu ñépp di balu ñépp àq tey ñaan ñépp ñu bal ñàq tañ fekk ko ay déwén yu bare bari, kenn bañ a manki. suñu borom saafara ñi tawat, ñi faatu mu dugal leen àjjana, ñi fi des mu yokk seeni xéewal. kon mbokk yi tey sunu temu tey ci waxtaan wi ci bayaan bi ñu war a def mi ngi jumlu ci islaam ni mu nekke diiney jàmm. al islaam kenn ku ci nekk xam na ni diine la joo xam ni dafa woote jàmm, ndax mooy li nga xam ni baat bi sax moom lay wundu, muy al islaam assalaam, bokk ci turi suñu borom subhanahu wa taala, muy tur woo xam ni dikk na ci alquran ay yoon yu bare bare bare, ba des na ko lim sax ni dem na ba dikk ci lu tollu téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci yoon. moom baat boobu ak baat yi nga xam ni dafay dañ ko jële ci salaam boobu. kon mel na ni islaam ni ko ñenn ñi jàppee, ñu ni islaam di jaasi moo ko fondement. déedéet, dañoo juum. ndax bu ñu xoolee baatu xarb bi nga xam ni mooy tekki xare, xeex, daanaka juróom benn yoon rek la ñëw ci alxuraan. kon tudd gu yàlla di bari lu muy tudd baatu jàmm dafay tegtale màggaay goo xam ni jàmm màgg na ko, am na ko solo. ndax baril aw tur wu ñuy tudde mbir dafay tegtale mbir moomale lu màgg la. kon mel na ni yonent sallallahu alayhi wa sallam dund na lu mat ay at yu limu ci Màkka, lu toll ci fukki at ak nangam, xaajub li mu woote te xeexul.
te booba ñu ngi koy teg ay tiis ay naqar di leen tooñ di leen mbugal di ko def moom ak i saxaabaam ak i soppeem ñépp te taxul sax maanaam ñu takk xare kon islaam mooy diine ji nga xamante ni si moom diine la ju bëgg jàmm kon islaam diine la diine joo xam ni bu ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom mi ngi koy wax naa ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin man dey dama laa yónni ngir nga nekk yërmande ñeel mboolem xeet yépp kon yonent bi dañ ko yónni ngir yërmande te yërmande kenn ku ne xam na ni jàmm moo koy lal te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nuy waxaat ni innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq yàlla moo ma yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko kon makarim al axlaaq muy jikko yu tedd yi nga xam ni moo mën a maye jàmm bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi di ñëw jamono dafa fekk jikko yooyu rab ba daanaka lim fi fekkoon ak tooñaange ay caaxaan ba ci ni ku tedd gi waxe ca xasida ga mu ni fekkoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw jamono aj Makka gii ñuy def nii buñ ko daan wër aj moom dañ daan wër kaaba gi boole ko tëgg di fecc dañ daan tëgg di fecc bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw foofu la fekkoon aw askanam ñu toll foofu ci maanaam seen diine nga xam ni daanaka ci njaahiliya gu mittee mitti lañ nekkoon daanaka nañ doon jaamoo yàlla bakkana ci ëpp bi mu dikkee nag ci la indi diine ju sell ju laab ju teey joo xam ni wan leen ni ñu war a jaamoo yàlla dëppoog ni nga xam noonu la ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala bëggee kon loolu dafay màndargaal ni yonent bi fi mu fekkoon arab laata islaam dafa ñëw fekk leen ci ak réer gu méttee métti goo xam ni gu tar la goo xam ni dañu wan ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala réer nañ ba xamatul sax nu ñuy jaamoo yàlla fekkoon nga xam ni dañ daan tooñante ci seen biir képp sa morom doole danga koy wan duma ko nangu alalam jàpp ko def ko jaam foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon jamono bi muy dikk waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee nag ci makaarimul axlaaq ak lislaam ji ko yàlla jox muy diine jàmm ci la indee maanaam ay jikko yu tedd wan leen ni kenn ku ci nekk sa deret sa alal sab der lu xaram la ci sa moroom kon kenn ku ci nekk da nga ameel sa moroom àq kon su ko defee nañ ci bàyyi xel kenn wurta jàpp kenn ëpp ko doole nangu alalam jàpp ko njaam ba ci gis nañ ni ci lislaam ci boo nit defee luñ koy daane bokk na ca sax muy goreel jaam xam nga jaam moom mooy jàpp nit ki ëpp ko doole rek ni ko maala moom maala yilif maala ëpp doole daal di koy def ab jaam di ko liggéeyloo du sañ a bañ nga di ko toroxal lislaam nag ngir bi mu dikkee ni ngir li maanaam dundin wu mitti woowu ak toroxal googu ñuy toroxal doomu aadama bokk na ca lam ko xeexe mu ni bokk na ci koo xamante ni si danga lekk ci bisub nga xamante ni si maanaam mooy koor dañ la naan nga weer nga woor bu fekkee yaa ko tey comme maanaam nga def ci kabaayir boo xam ni lu mel ni nga sëy ci wala yu mel ne ko yu demee ni ko yu diis yooyu bokk na ca nga woor ñaari weer yu tegale wala nga leel juróom benn fukki miskin wala nga goreel jaam xam nga yooyu yëpp da cee bokk ngir lan buñ ko yàggee def rek maam njaam day daal di mujj jeex
kon l'islam nekkul diine joo xam ni jaasi moo ko taxawal déedéet l'islam daf doon bëgg jàmm l'islam dafa ñëw ngir am jàmm moo tax bi mu dikkee ba shariatul islam ñëw bu ñu xoolee na mu ko tëralee ngir maanaam ñépp am jàmm dana na xam ne l'islam du diine fitna waaye diine yi jàmm la diine la joo xamante ni si dafa ñëw ngir àdduna bi yépp am jàmm ngir ñépp maanaam mën a dund gu teey kenn ku ci nekk am sa xorriya am sa liberté mën a def li la soob te maanaam doo ci am benn gàllankoor ci lu dul ni ngay jël sa àqi moroom kon l'islam moom tëral googu loolu mu tëral moom mooy li nga xamante ni si moo xajow ñépp ndax boo xoolee ci suratul kaafiruuna sunu borom mi ngi waxal ni yéen yéefar yi duma jaamu li ngeen di jaamu te yéen it jaamu leen li may jaamu ba ca mujj ga sax mu naa ko kon nag ginnaaw du ngeen jaamu li may jaamu te man duma jaamu li ngeen di jaamu léegi kon kenn ku nekk na jàpp ci li muy jaamu ku ne la nga jaamu la nga jàpp sa diine jàpp ca su ko defee ñu dund boo léegi yàlla àtte nu kenn ku nekk am jàmm kon l'islam jógul ngir fitnaal nit ñi pour dugal leen ci diine l'islam waaye dafa jóg ngir maanaam ñu may ko jàmm ndax islam dafa jóg ñun ko ni yow kat sañoo julli sañoo def say jaamu yàlla léegi nag muñ na ko diirub ay at yu baree bari jutul ndigal ci moo xeex waaye nag ba mbir yi ëppee doole nag ñu xam ne nag l'islam nekkul diine yàccaaral diine yaafus diine yambare moo tax l'islam nag ni lay ma bu fekkee nag xeex nañ leen nag na ngeen xeex ak ñoom su ko defee ba jàmm mën a dikk loolu moo waral lan l'islam di xeex ngir jàmm am waaye dañu am lu mu bëggoon a def ci ndigalal suñu borom ñun kon doo ko bi defee nag bëgg koo xañ loole te ñoom ñuy def la ñuy def te moom terewu leen ko looloo tax maanaam l'islam doon xeex kon islam du diine joo xam ni xeexa ko maanaam xeexa ko lool kon islam moom daf doon défendre boppam rek yi xeex yi muy xeex yépp ay attaque la yoo xam ne dañ ko doon def muy défendre boppam waaye nag toujours moom mi ngi doon wut jàmm moo taxoon mu signé pacte boo xamante ni si maanaam duñu xeex kenn ku nekk da ngay nekk jàpp sa njàmbur ci sa moroom waaye pacte boobee nga xamante ni si maanaam la ko xotti la ko yàq jógewul ci l'islam ma nga jóge ci maanaam ci yéefar yi ñoom ñi nga xamante ni si maanaam ñunu ñoo matal kóllëre ñoom ñooy ñi nga xamante ni si ñoo xotti pacte boobu kon l'islam diine loo xam ni diine yi jàmm la te boo xoolee ni mu koy tërale ni mu ko rëdde loolu lépp dafay wane ni l'islam de dafa bëgg jàmm l'islam ku bëgg jàmm la ba tax na aaya alquran yu baree bari wàcc na ci ay hadis yu nabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu baree bari dikk na ci liy wane ni l'islam diine yi jàmm la l'islam diine la joo xamante ni si maanaam dafay wut jàmm ndax daf ni maanaam kenn ku ci nekk na nga ko jox cër bi nga xamante ni si moom la yelloo kii sa moroom na nga ko def ni sa bopp ki la mat kilifa na nga ko def kilifa ki la mat mag na nga ko def mag ki nga xamante ni si maanaam dafa nekk ndaw na nga ko yërëm na nga ko ñeewante kon l'islam diine la joo xamante ni si mooy diine yi jàmm ba bu ñuy wax ni gis nga ni bokk na ci nuyoo bi nga xamante ni si maanaam l'islam jël na ko di ko nuyoo buñ ko xoolee dafay tegtale jàmm ndax ki ngay nuyu da nga ko naan assalaamu aleykum jàmmi yàlla na nekk ci yow moom it mun la ne wa aleykumu salaam jàmmi yàlla na nekk ci yow kon xam nga ñu ngi ñaanalante jàmm bis bu nekk koo dajel yaa ngi koy ñaanal jàmm mu lay ñaanal jàmm koo koy ku bëgg jàmm la ku bëgg jàmm mooy def loolu kon l'islam moom bëgg na jàmm moo tax maanaam bokk ci li ñuy waa aljana sax boo ëllëgee nañuy nuyoo buñ demee àjjana mooy salaam assalaam muy jàmm kon jàmm dafa bokk tamit ci turi yàlla yi suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ci àjjana yi daaru salaam
nga xam ni Daaru Salaam gii nga xamante ni si moom la Sëñ Tuubaa tuddee Daaru Salaam nee na turam mi ngi ko jële ca àjjana muy turandoom Daaru Salaam Daaru Salaam googee nag moom lañ duppee tamit Daaru Salaam gii kon ñooñu jàmm rek lañ bëgg jàmm rek la ñuy woote ba tax na kon lislaam ku ko xam nga xam ni moom mooy ki bëgg jàmm mooy ki nga xam ni moo xajoo ñëpp diine yëpp islaam xajoo na leen waaye benn diine xajoowul islaam moom ñëpp dañ koo def ay noon waaye moom xajoo na ñëpp ndax lislaam sax moom doonte da laa ëpp doole du la forcer ndax laa ikraha fi diini du la ni force nga dugg ci diine force nga dugg ci diine laa ikraha fi diini xad tabayyana rushdu minal ghayy mu ni njubag ak mbewte ay caaxaan yooyu yépp leer na léegi kon amatul kenn ñuy forcer ñi dangaa war a dugg force ci diine am na ñenn ñuy tuddoo l'islam ñu leen tuddee ay jihadis ñooñu nga xam ni ñoom baatu jihaad bi sax dañ koo xaw a réere ndax ku tudde sa bopp jihadis kuy liggéeyal l'islam bëgg ñoo dugal ci diine l'islam waaw nooy fekkee ñuy jaamu yàlla nga rey leen nga dóor leen ay bomb ñu faatu ay jullit kon nga yow da ngaa tudd tudd woo xamante ni si bokkut ak say jëf bokkut ak say jikko kon jihadis maanaam loolu du jihadis ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu àndeek saxaaba yi ñu dem xare ji ba ñëw jihaad jooju nga xamante ni si moo doon jàkkaarloog noonu yi di rey ci ñoom ñuy rey ci ñoom ba lislaam taxaw da leen ni lii mooy jihaad ju daw ji ñoom ñu jaaxle ñoom jàppoon nañu jihaad boobu moo gën a mag waaye mu leen ni lii mooy jihaad bu ndaw bi waaye jihaad bi gën a mag nag mooy nga jihaad ak sa bakkan bii nag la Seydina Ibrahima doon wax ak njabootam naa wala tamutuuna illa wa antum muslimuna bu leen faatu mukk lu dul da ngeen a jébbal yàlla seen bopp ndax jébbal yàlla sa bopp mooy taxa gore ndax mooy taxa nga gore ci boole ak njaam ndax lu dul loolu rek nit ki maanaam dana dugg ci ak njaam te njaam googu dafay xañ nit ki mu am jàmm ndax di nga jàmm bànneex wala bakkan wala àdduna wala seytaan su boobaa nag léeg-léeg loolee li yilif nag sa sang yooyu nga xam ni ñooy say sang di la nga nekk seeni jaam loola dafa lay jural fitna joo xam ni da ngay xëy di daw ba dee dikk rek nga faatu kon su ko defee lislaam mooy diine ji nga xam ni mooy diine jàmm kon ba tey islaam ni mu nekkee diine jàmm bu ñu xoolee ci atte yi nga xam ni lislaam tër na ko yooyu atte kenn ku nekk xam na ni loolu dong moo mën a indi jàmm am ci àdduna bi ndax buñ ko jëfandikoo rek ñun ñéppay am jàmm ndax yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo gën a xam nit ñi moo nu gën a xam sunu bopp ndax moom mi tabax doomu aadama xam jikkoy doomu aadama xam lim def ci doomu aadama bu nee nañ atte woo nii noona mooy ni gën ci nun ñu xool atte yi nga xam ne lislaam moom la teg lislaam dafa wax ni an nas bi nas wala ayn bil ayni wala anf bi anf wal jërxo xisaasun mu ni koo xamante ni si maanaam danga faat bakkan nañ faat sa bakkan yaa ko faat tey ko dañuy faat sa bakkan su ko defee loole bu fekkee ku rey ñu rey la waaw nit ki maanaam est-ce que maanaam bu bëgg balaa moo rey nit du xalaat ni man mii kat ginnaaw dama bu ma reyee kii dañ may rey kon du bëgg a dee kon balaa muy rey nit dina ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax ba ci ki nga xam ne dafa rey nit te teyu ko sax am na ay daan yu nga xam ne dañ ko koy teg benn mu joxe diya wala am ay amande yoo xam ni dañ ko koy teg bokk na ci sax mu woor ñaari weer yoo xamante ni si daf koy tegale waaw yooyu yëpp nga xam ni kooku moom ci njuumte rek la ko defee tëyu ko kon nga xam ni yàlla mi ngi wax naan
man xatala nafsan fa kaannama xatala naasu jamian ku rey benn bakkan dafa mel ni rey nga ñépp mbindeef yépp rey nga leen kon su ko defee kooku day moo bëgg jàmm est-ce que buñ defan loolu nit ñi kon njàmm du am ci àdduna bi ku dagg loxoom nit ñu dagg sab loxo ku jam nit ñu natt jam ba jam la kon agresseurs yi dañ toog bu fekkee maanaam atte woon nañu ci loolu su boobaa kon ñun ñëpp am jàmm agresseurs yi nga xamante ne si dañuy agressé ñoon ñu jàpp leen tëj leen dugal leen ci kaso yi ñii rey nit nga xamante ne si ñoom dañoo yàqu dem na ba seen mental yàqu na ba mënat ñoo dund ci société bi nekk posen ci société bi ñooñu l'islam li mu ci joxe muy maanaam bu leen fi bàyyi ñii rey bakkan yi dul jeex kon nañu rey benn bakkanam boobu balaa moo rey téeméeri bakkan ndax mën naa ñëw fekk ci jàkka ji rek mu bombardé leen ñoom ñëpp wala mu fekk ci mbenn mbooloo mu rey ci bakkan yu dul jeex maanaam kon bu ñu reyeen bakkanam boobu est ce que dina rey ñi ca des kon suñu borom subhanahu wa taala li mu bëgg li mu wax rek mooy li nga xam ne moom indi jàmm te jàmm jooju li koy mën a maye tamit bokk na ci ñu maandu lu am solo la ci diggante maanaam sunu biir ci diggante maanaam sunu njaboot ci diggante ak ñeneen boo loo am loo xam ni dox na ci sunu ñaar diggante mooy ñu xool maanaam bu nu béjjoo daje nañ jote nañ kon su boobaa nañu doxal maandu donte sax maanaam yow atte bi day dal sa kaw kon léegi bu fekkee loolu attekat yi dañoo jël maandu teg ko seen kanam nga xam ne duñ ci xool ma sàmba duñ ci xool ma demba duñ ci xool kii seen mbokk la wala kii seen xarit la su boobaa kon maanaam dañuy am jàmm adduna bi yëpp ñooy am jàmm justice moom soo amee jàmm adduna bi day am jàmm ndax dañ ne ñaari kuréel yi jullit buñ dajawoon di xeex na ngeen yéwénal seen diggante ci maandute waaye bu fekkee dafa am koo xam ne dafa lànk ni man sart yi ñu tëral du ma koo respecté kon ñëpp dañoo war a maase dal ci kawam su ko defee maanaam mu dellu toog kon ñëpp war a maase dal ci moom xeex ko nit nga xamante ni am na yenn état yoo xam ni dañuy jaay doole nga xam ni dañuy jaay doole seen yeneen moromi état ci kaw tooñaange te fekk pacte boo xamante ni si sañewoon nañ ko muy àdduna bi yëpp war caa tënku ñu lànk ne duñ ci tënku léegi bu ñëpp maase woon dal ci seen kaw ku def loolo su boobaa kon man boo léegi buñ tëree nangam ñëpp a cay tàkku ñëpp a cay d'accord kon l'islam dafa ñëw ngir maanaam régler problème yëpp ngir àdduna bi mën a am jàmm ndax boo xoolee ci ni ngir ñu am jàmm nu mu neexee sa diggante ak sa mbokkum njulit dana yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni laa yaxilu li muslimin an yahjura aqaahu fawqa salaasa layaalin mu ni jaaduwul ci jullit ak moromam mu noonoo mbokkum jullitam lépp ñetti guddi nga xamante ni dañ koy tongoo kenn du tudd sa morom dañuy daje duñ nuyoo kenn tudd sa morom nee na loolu jaaduwul ci jullit waaye nee na yiw wa yàlla defal na ko ci képp koo xam ni jëkk ngaa nuyu sa morom ngir jeexal maanaam tongoo googu bu dee téeméeri yiw juróom-ñeent fukk yow mi njëkk a nuyoo ba yow lañ koy jox kon su ko defee lislaam dafa ñëw ngir xeex maanaam noonoo ak mbañeel ak bañante ak xëccante xiiroo ŋaayoo loolu lépp lislaam dafa ñëw ngir xeex ko ndax islaam tedd ngay jikkaloo woote ndax yonent sallallahu alayhi wasallam la wax innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yàlla moo ma yónni ngir ma mott li tedd ngay jikko alxuraan ni walakum fi rasulillahi uswatun hasana ni jox naa leen modèle boo xamante ne si bu ngeen ko copier rek baax muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jàmm nekk na loo xamante ne si lu am solo la nga xam ni li ci ñëw ci ay aaye alxuraan yoo xam ne dafay wane ci jàmm ak di ko tegtale maanaam kenn mënu koo lim bu ñu xoolee Mawlana Xaadimu Rasul mag ñi wax nañ ni dañ koo laaj jàmm mu ni man day jàmm xam ma lu ko gën àdduna
xëmmali ko gën alaxira mu ni ko waaw nu ñuy def ba am jàmm mu ni ku bëgg jàmm nu muy def mu ni da ngay yéene jàmm di wax jàmm di def jàmm su ko defee ku am jàmm nga am jàmm ku mu jàmm nga am jàmm kon fu ko defee jàmm mooy li nga xamante ni si mooy lépp solo ndax jàmm ci la lépp xaj ndax bokk na ci am na benn xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni mu ni ndax duma leen tegtal ci loo xamante ni si bu ngeen ko defee di ngeen soppante ñun ko ahaka ya rasulullah balaa mu ni afsu salaama baynakum dee leen siiwal nuyoo ci seen biir dee leen nuyoo koo foo fekk sa mbokkum julit na nga ko nuyu kan ki nga xam ne ñëw nga fekk ko nuyu nga ko kooku moom jàppalu la leen day jàpp ne yow mi ëmbal nga ko yiw waaye boo ñëwee rek fekk ko mu toog te nuyu woo ko nga dajeek moom nuyu woo ko moom danaa ah waaw moom ci xelam man sa waa ji lu ma ko def ba mu daje man te nuyu ma kon su ko defee mi ngi commencé am ay xel yaar waaye boo dajeek moom di ko nuyu ki ngay dajeel te xamantiwu leen sax saa yoo dajeek moom nuyu ko dana la jéem a xam mooy bidaayatu taaruf ci la xamante di tàmbali dina waa ji de ku baax la ku am yitte la fu ma romb rek nuyu ma ki de waa sëñ bi noo tudd nga wax ko sa tur foo dëkk ngeen daal di commencé xamante googu mën naa jur lépp mën naa am sax loo doon wër ay jamono bu yàgg fekk na yàlla dëxëñ na ko ci waajooju su boobaa maanaam loola dafay indi jàmm dafay indi maanaam fajuk aajo kon su ko defee jàmm day mooy li nga xam ne mooy li am solo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ni bu ngeen bëggee am jàmm bu ngeen bëggee am dugg àjjana ëllëg nee na yaa ayyuhan naas asu salaama na ngeen di nuyoonte lu bari dee leen siiwal nuyoo waat ay mu taama dee leen joxe aw ñam dee leen ko joxe ndax ki ngay jox lekk kookee maanaam dana am bët bu mu lay xoole kon joxe ñam am na solo lool lu baax a baax la lu mën a maye àjjana la mën a maye ngërëmal yàlla la mu ni wasilu arxama na ngeen jokk seeni bokk na ngeen koy jokk ndax jokk bokk dana tax maanaam ak bokk dund bokk na ca di seedante di demalante di fekkalante soo amee yiw nga bokk ak sa mbokkum julit yooyu yëpp bokk na ci nga xam ne dafay defar ak bokk mu ni wasallu bi layli wa naasu niyaamun mu ni bu nit ñi demee ba tëdd ngeen ni ñokket lal sab der wala sa sijaada jàkkaarloo suñu borom di julli mu ni bu ngeen ko defee tadxulul jannata bi salaamin da ngeen dugg àjjana ci jàmm kon su ko defee loolu mel na ni borom dëkk bi moom la sañc dëkk bi moom borom dëkk bi ci loolu dong mu ci la nekk muy lan amal ñëpp jàmm ëmbal ñëpp yiw xàmmewul kii ak kaneen moom xàmmewul tarixa moom daal nekk waxal ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammad rasulullah mu jàppee la mbokkum julit foo mën a bokk yaa xam même bu fekkee doob julit sax dana la jox war may doomu aadama ji nga xam ne respect bi nga xam ne waras na koo jox doomu aadama dina la ko jox ba dina la li ngeen war a jëflante ci diggante nit ak nit dana ci bàyyi xel ba nga xamante ni si moom du la tooñ mukk waaye wala doo jëflante ak moom ba ni kii ma jëflante de bu ma yëgan du ma jëflante ak moom mës sa am ba tey gis nga ko jaxaw ñam moom moo ci man jumaa ji firnde la ci ndax ci yërmandeem dañ ni kat nit ñi julli si jumaa amaana ñenn ñi buñ demee sax fekk seen waa kër añ suñ te ñoom amuñu luñ jëndaañ kon léegi am na ñoo xam ne tamit wax dëgg yàlla léeg-léeg jëndaañ dina jafe ci ñoom mu ni kon nañuy togg fii ay xéewal di ko jox ñi nga xamante ni si ñooy ñëw di julli si kon kooku tamit mi ngi jëfandikoo ndigalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey muy ci jaamu yàlla ak ibaadaat yi mbooleem ay taalibeem ci la leen yar miinal na leen maanaam di julli ay julli yu bari waxuma la julli juróom waaye am na yeneen naafila yoo xam da nga ko fay tegtal da nga ko fay toftal ngir maanaam gën a jege sa boroom kon moom mel na ni xadis bi moom daf koo dund moom xarfan bi xarfin kon doy na ci maanaam royuwaay kon su ko defee mbokk yi nañoo xam ne diine lislaam ni ko ñenn ñi di xoole
donewul noonu te l'islam mooy solution bi te gis ngeen li l'islam indi ku ko dund ak ñeneen ñi faaw dañ la bëgg ku ko dund ak ñeneen ñi duñ gis ñu la mën a jam duñ gis maanaam luñ la mën a banee donte bokku leen diine sax kon l'islam diine jàmm la joo xamante ni si diine la diine joo xam ne dafa mbokkoo dafa ñëw ngir yaatal ngir àdduna bi am jàmm kon su ko defee maanaam ñu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngaleem loolu rek moo mën a may àdduna bi jàmm te gis nga xoolal li may jàmm mu ni ala bi zikrillahi tatmainul xulub mu ni ci tudd yàlla di sikkar di bàkk yàlla di ko kañ loolu mooy maye xol bu sedd xol bu féex ma jox la misaal xoolal ñi nga xamante ni si duñ tudd yàlla gëmuñu sax yàlla am nañ ñu ngi ak ay milliards ci seeni banque am nañ sécurité bu doy am nañ lépp waaye gis nga fi ñu toog noonu buñ déggoon bu dara noonu tëf rek da ngay gis maam ci ron taabal yi la ñu dugg fuñ toll seen xol yaa ngi fër-fëri suñ toll ñoo ngi tiit di jàq kon tudd yàlla di zikkar di bàkk yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la jàmm amee kon yàlla na yàlla defal jàmm defal ko mboolem julit ñoo ngi jégalu ñëpp di balu ñëpp baax di bal ñëpp ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal waxtu yu jot na wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh